Khalifa rappeur la mi ñu askan wi noonu naa fekk yi dimanche 12 janvier il est 2 heures du matin waaw di gërëm te di sant askanu Sénégal njaay yëpp gis nañ réaction yëpp par rapport ak ni ñuy dénoncer suufu Sénégal bi ñu caxat-caxatee ak alalu Sénégal bu bëri gi ñu sàcc waaw crime foncier yi ak financier yi te di lancer message saa su nekk suñu ay autorité ñu def comme ni ñu digoon waaw dëggal jubal leeral nangu suufu Sénégal yëpp yi ñu caxat-caxatee ba pare nangu alalu Sénégal bu bëri gi ñu sàcc waaw ba pare dajale sàcc yëpp yóbbu leen ci kaso yi waaw parce que gënuñu sàcckatu téléphone yi ak sàcckatu ginaar yi tous les Sénégalais sont égaux devant la justice waaw te dañoo xeex Sénégal jar fu naqadi fu lëndëm pour ku ma am ndey ku ma amul ndey dañ Sénégal waaw kañ ba mu am ay martyr yu dul jeex martyr yaa leen yàlla yërëm te xare leen àjjana kon tey ci tey ngir yàlla war a sullaa dinañ sax ci di leen fàttali Sénégal fu mu jaar waaw ak nu mu naqadee ak nu mu lëndëmee waaw après ngeen dimbali ñu tamit ci sàcc yi nga xamante ni ay rapport épinglé na leen ñu sàcc ay milliards u Sénégal waaw ak criminel foncier yi ñu caxat-caxatee suufu Sénégal gis ngeen fi ma taxaw nii fi mooy lotissement BOA waaw lotissement BOA du yéen a ko gis waaw dama am góomu xol ba nii may wax ak yéen saa waay am lu ma naqadi ba ci kanamu yàlla ñu ma tegee bët liste bi waaw liste bi maanaam criminel foncier yi ni ñu caxat-caxatee suufu Sénégal bii saa waay lii dafa ñaaw ci histoire générale du Sénégal lii saaga la waaw Amadou Sall yow sa baay kase nekkoon président nga am ay milliers et des milliers de hectares di séddale di jox saa waay ku la neex nu mu la neexee di jox saa waay xaw ma ay soi-disant homme d'affaires ñoom tamit ñuy séddale ay homme d'affaires yoo xamante ni ay làmb na ñuy mubboo te gëm nañ ni affaire yooyu sax ay blanchiment d'argent la ñu ngi ciy alerter état bu Sénégal nañ lijjanti loolu waaw ay blanchiment d'argent la ak xawma ay diwlin ndax ay suukar yëpp dañuy sóob ay sàcc nañ ay homme d'affaires yoo xam ni ay restaurant ni ñuy mubboo suufu Sénégal nañ caxat-caxatee fenn ci BOA bii nii léegi laa lay wax nii xoola def nañ fi ay crime foncier yu dul jeex di jël di jox seeni ay jabar di jox seeni ay gel di jox ay mëru làmb di jox ay waykat saawaay ñi dañ soxor ñi gaan ñi ñoo néeg saawaay ñi duñ ay nit sax saawaay baadoo la non bàyyi saawaay xam ngeen ni ñii waxuma la sax sacrifier jeunesse sénégalaise mais ñii dañoo sacrifier sénégalais yëpp li saaga la ci histoire générale du Sénégal te ñu ngi ciy alerter état bu Sénégal ngir yàlla war a sullaa dafa ñaaw ay xawma ay wage ku ci mel ni Mamadou Gueye ancien directeur général domaine dafa war a rendre compte waaw